voilà nit ñi defar ngeen di yàq benn Dakar dem dikk benn borom moto boo xam ni daal wax nañ ni moom dafa toj pare-brise arrière ginnaaw bi 94 Walf Sénégal dellu si di leen di siyaare mbooleem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp fal 94 Walf Sénégal gis nañ commentaire yi nag gis nañ partage yi wax dëgg yàlla gis nañ tamit macha allah waaye noonu la ñoo bokk réew mi dañoo war a bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo réew mi développement lañ wax voilà boromu moto daal lañ wax ni benn Dakar dem dikk fële ca caaro yi mu yor moto daal voilà xaw ma nag lan mooy cause bi lan moo tax mu mën a toj arrière ginnaaw bu Dakar dem dikk bi loolu nag xam naa ne nag dinañ ci ubbi enquête ndax dafa am yoo xam ne ni fi mu toll ni moom dootuñu ko baale moom voilà parce que Dakar dem dikk ay bis la yoo xam ne ni sénégalais yi ñoo ko moom ñoo ciy dem ak di dikk voilà kon yaakaar naa ne lu mel nii bu amee rek ñun ñëpp dañ cee war a taxaw parce que fi mu toll ni moom yàq bi moom daanaka mën naa ne fi mu ne dafa war a jeex voilà parce que war nañoo mën a xam dëgg-dëgg borom moto boobu loolu mu def noonu lan moo tax mu def ko parce que Dakar dem dikk yi ay oto yu luxe la ay oto yoo xam ne macha allah vraiment mu ngi ci capital bi di dérouler parfois sax ñu génn dem ci régions yi gis ngeen ko comme El Malick Ndiaye voilà li amoon ci tabaski yooyu voilà léegi nag borom moto voilà lan mooy cause bi mu dem xam nga fekk benn Dakar dem dikk mu toj pare-brise arrière bi loolu nag nekk na loo xam ni vraiment saboté rek la mën a doon voilà maanaam dañoo war a toll ci maanaam civilisation boo xam ne nii lépp lu yàq dañ ko war a moytandiku bu baax a baax parce que réew mi bu yàqoo sunu réew la voilà bu defaroo sunu réew la loolu dañ ko war a xam voilà du question ne maanaam ñi ñu jiital voilà déedéet maanaam kenn ku ci nekk lay su rôle ci réew mi da nga ko war a def ndax boo defee sa morom def voilà li jëm ci wàllu yàq ñu moytandiku bu baax a baax a baax ñu teg civilisation wax dëgg yàlla nekk na loo xam vraiment lu am solo lay doon waaye yàq moom wax dëgg yàlla jigul dara voilà te wax dëgg yàlla képp ku koy def rek dañoo jàpp ne maanaam yow daal sa bëgg Sénégal wala sa patriote moom des na patriote nag ñu koy féetalal déedéet patriote maanaam kenn ku ci nekk voilà soo bëggee sa réew di indil sa réew di defal sa réew patriote bu mag nga voilà maanaam ki nga xam dafa jël sax luy yàq mu dandale ko kooku patriote la bëgg na réewam képp koo xam tamit da ngaa gis lu baax nga indi ko sa réew wala sa quartier fu mu mën a doon kooku ngandam patriote la patriote du question ne maanaam dafa am fu ñu ko war a féetaleel déedéet patriote mooy ki nga xam ne dafa bëgg am réewam te yaakaar naa ne ñëpp a bëgg seen réew comme ñun ñëpp nag ñoo bëgg réew mi war nañoo doxee doxin boo xam ne wax dëgg yàlla war nañoo dépasser fii ñu nekk daal voilà ñu xool nag liy avancer réew mi kenn ku ci nekk nag di teg ay jéego di teg ay pas di xool ay projet yoo xam ne xalaat di indi ay idée loolu dafa nekk loo xam ne dafay amal njëriñ réew mi waaye wax dëgg fa yàlla moom fii ñu toll moom ak ñenn ñi ci seen i esprit moom wax dëgg yàlla des na bu baax a baax a baax